Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si vidéo bi nag day ñëwaat si vidéo bi passé muy Meta AI voilà vidéo bi passé ñu ngi doon wax si Meta AI naka lay fonctionner Meta AI nag nga koy utiliser Meta AI yenn important moo si am mais dañoo jotaat nag ay retour yu bari muy si Meta AI muy man dama bëgg a supprimer sa Meta AI man Meta AI bëgg moo ko gis sama téléphone naka laa ba dindi ko mais nag comme ni nga ko waxee maam laay moom dafa doon chaîne boo xam ne maam bépp question boo xam ne am nañ ko rek wala bépp question boo xam ne dugal ngeen ko bu ñu si amee astuce pour dugal ko den ko dugal ko pour ñëpp mën ko gis tey nag si biir day ñëw wax leen naka ngay def ba supprimer sa Meta AI sa téléphone pour ñi nga xam ne maam interview leen wala bëgg ñu woogee si li nga xam ne moo di seen WhatsApp léegi première chose que li ngay def voilà léegi bu ñu duggee suñu WhatsApp yéen a gis Meta AI moom moo nekk nii léegi ma ngi suñu WhatsApp léegi naka ngay lañuy def ba supprimer ko ba du nekk di suñu WhatsApp léegi première chose que da ngay def clic droit sa WhatsApp nga dem si petit i bu fekkee yaa ngi utiliser Android nag laa wax léegi boo ñëwee nga voilà léegi nga ñëw si nga xool WhatsApp bi ban version la léegi ñun ñu ngi si version 2.25 à 18 voilà léegi nag ngay def dañuy génnaat ñu dem si suñu Google Chrome léegi une fois bu ñu ñëwee suñu Google Chrome xool nañ suñu version ba pare léegi dañuy taper les dernières versions de WhatsApp les dernières versions WhatsApp voilà bu ñu defee affiché pile léegi di nga la gis dernière version WhatsApp léegi fii nag da ngay jël sa temps nga xool yow ban version moom nga utiliser wala ban version moom nga doon utiliser avant nga utiliser dernière version bi voilà léegi da ngay jël sa temps nga vérifier moom da lay defal date bi ak date bi nga xam ne maam version boobu moom la génnoon léegi par exemple ñun voilà ñu ngi si voilà ñu ngi si sixième mois léegi voilà dañuy xool date bi nga xam ne génn du moins 7 mois wala 5 mois bi voilà mais par exemple bi léegi mu ne léegi ñu xool version bi léegi ñu def suñu copier voilà léegi ñu copier ko léegi ñu demaat buñ ko copier ñu dem si barre de recherche bi voilà léegi copier na suñu version ba léegi dañuy dem si barre de recherche ñu tapé dernière version WhatsApp léegi ñu collé ko voilà léegi voilà boo wàccee ba suuf da nga muy def dernière version bi léegi nga cliqué première option bi voilà léegi bu tëjee ko léegi da ngay défilé si suuf da ngay wàcc ba suuf puis fii nag parfois day leen ay publicité bari léegi boo wàccee ba suuf da nga gis mu def la version yi nga xam ne moom moo disponible voilà léegi voilà version yi nga xam ne moom moo disponible moom moo nekk nii léegi dañuy jël première version bi nekk si kaw dañuy def clic ñu cliqué ko cela veut dire que bu la neexee mën nga cliquer chiffre bi rek boo cliquer chiffre automatiquement voilà léegi bu leen publicité nga ignorer publicité bi voilà léegi da lay diriger directement si dernière version boobu voilà léegi boo wàccee ba suuf mu indi la télécharger voilà léegi nga cliquer télécharger une fois boo cliquer télécharger mais nag ñun nag dañ ko télécharger woon ba pare mais man parfois duñ indi télécharger mais day indil télécharger voilà léegi boo bësee télécharger automatiquement yow bu fekkee ne mosoo koo télécharger rek da leen di télécharger quand même voilà léegi nga cliquer télécharger quand même léegi nga xool détail ñu nag parfois nag bu ñëwee dañu laaj installé mais dañuy laaj mettre à jour parce que suñu WhatsApp simple bi moom dafa nekk dafa nekk si biir léegi nag ngay def bala nga def option yi yëpp mooy da ngay dem obligé nga supprimer sa WhatsApp voilà da ngay dem sa WhatsApp bi nga xam ne moom nga bëgg a dindi Meta nga supprimer ko nga doog a ñëw def comme option yi leen waxoon léegi bu ñëwee automatiquement bu ñëwee nii boo defee clic droit ñu ne bu defee clic droit parfois duñu indil maam installé mais day indil mettre à jour parce que suñu WhatsApp bi supprimer gun ko voilà un instant ñu woon leen voilà mais comme li xam dañu indi télécharger parce que WhatsApp bi dafa nekk fi mais nag bu fekkee ne WhatsApp bi yow supprimer googu bu bësee mettre à jour maam Meta bi du deñ parce que boo defee mettre à jour rek dernière version moom da koy direct automatiquement bu ko defee day àndaale ak Meta bi mais nag ngay def mooy da ngay obligé nga supprimer sa WhatsApp bi pour nga mën a am sa dernière version bi nga xam ne amoon nga ko avant que ngay am si nga xam moo di Meta bi léegi nag ngay def bu dee supprimer ko ba pare boo bësee fii automatiquement da leen di installé léegi boo installé ba pare
léegi bu ñëwee automatiquement day indi WhatsApp bi comme à niveau comme cela veut dire que comme ni ngay tijjee sa WhatsApp léegi nga dugal say information say numéro mu envoyé code bi nga dugal ko automatiquement bu ñëwee rek voilà maam da ngay mën a amaat sa WhatsApp comme na nga ko amoon te du am benn li nga xam ne moo di Meta AI léegi deuxième option bi leen wan pour bu fekkee da nga bëgg a désactiver sa Meta AI sa WhatsApp léegi il faut léegi nga am sa WhatsApp business voilà waram cela veut dire que WhatsApp business moom boo ko amee maam du jar ngay def ay version du jar ngay installé ay WhatsApp cela veut dire que boo ko amee ba tijju ko rek yow doo gis sa Meta AI maam doo ko gis si sa téléphone voilà moom moo gën a facile que ngay dem maam moo gën a facile nga dem si version nga dem si WhatsApp ba di télécharger ay dernière version mais nag am na ñoo xam ne lax ñu def loolu am na ñoo xam ne WhatsApp business bi neexu leen am na ñoo xam ne WhatsApp benn moom moo leen gën a neex moo tax ñu def ñaari option yi pour ki nga xam ne maam mu xool ban option moo ko gën a neex si ñaari mu utiliser ko mais nag li ñuy wax mooy fekk ne yow da nga bëgg a dindi Meta AI sa WhatsApp au lieu que ngay dem di télécharger ay dernière version léegi mën nga utiliser WhatsApp business cela veut dire que WhatsApp business boo ko téléchargé ba pare ba def say installation ba tijji ko ba pare moom doo si gis li nga xam ne moo di sa Meta AI même bu fekkee ne da la laaj mettre à jour ba nga mettre à jour ko yow doo gis Meta AI si nga xam ne moo di sa WhatsApp yaakaar naa li ñuy wax leer na te ñu bëri comprendre na léegi sama gars yi noonu rek la ñu dindee Meta AI sa téléphone compliqué wut voilà pour ñi nga xam ne day inquiété wu yaakaar ne maam mënu deñ voilà ñu jàpp ne maam bu ñu xasee ba am rek voilà loolu waxoon nag si vidéo passé tax voilà moo tax jëruñu koy répété wax léegi dañ leen jox di daje si beneen vidéo beneen astuce ak Lag Mobile jaa ngeen jëf voilà